BM Production vous présente. yow Tànday li nga xelal jànk bi taxaw fii nii war nga ko kaa xelal yow Tànday xamoo loo ko xelal yow Tànday pour ma àq yi yaa Seyda ndax lan affaire ab xaalis kese. yaa Seyda mbaa xam nga ne tey du ma fi génn te joxoo ma xaalis xale yi. ki ne li nga wax weetiwu ma ko waaye dafa fekk ne jamono la ma jàppoon ba léegi yaa Seyda de tey di nga xam ne nag moom xaalisu dégg naa ndax yow dégg naa client nga gis nga man ba ma lay jox xaalis nee nañ ma bu ma la lebal de maa dëgër bopp la lebal la di xool sama digganteeg yàlla bu ma ki ne bul tuddaat sama tur ba ma pare. bàyyi leen lii. waaw lépp leen koy teg ci yoon ba leen lii. li muy ñaaw li nga xam cette fois ñu jox leen avertissement ñu leen fii nga mën fay jub li muy ñaaw ñoo gisul këyit bu ñu gisul këyit jóge fi. yàlla laa la jox këyit kañ nga ma ko jox. kañ nga ma ko jox. cette fois yëpp jox nañ këyit booy bi nga indi lu ma këyit. bu ma waxee wax ndigal la du ma sa morom du ma sa mappandoo sa ndey sax du ma moromam gis nga boo ma dépassé dama lay dóor ba ngay bëgg a dee dégg nga lu ma la wax. Tànday si nga fii adduna la du moom puso la xale da koy for mag da koy for lu ci sama yoon. lu si sa yoon ça veut dire que yow yaa war a maanu jaay sa jaay bii moo gën man mais man moom waa koñ bi man moom xamal ni sama takkandee doo toog ko seen sa table te xamal ni dinaa wër koñ bi yëpp wax leen table bi kenn bu fi tege sa tànk ndax yow moom tas rek ngay def kan yow mii sax nii ñi may dugg ci yow may ba am nga loo wax yow su ma demee ba sama moroomu jigéen di ma yab fii ci koñ bi ñëw sama kër di wax ak man di wax ba yëkkati loton yow yaa tax parce que jéemoo dara. yow déjà loolu sa ñàkk fayda la ak sa matadi. sama ñàkk fay dama sa naaw la jógee fee ci mbedd bi ñëw taxaw fii ban na pare jëla dégg te man bi may toll fii juste maa ngi dégg ay police maa ngi dégg xaay yow nu xaay police boobu yow yaa tax. man fu ma jëm yaa Seyda dina ma ba gone gii nga xam ne fenn rek lay def moom ndeyam ak yam ay man fu ma jëm yaa Seyda dina ma ba. si lan voyage muy dem di voyage ni di dem di jël ay yére. maaleykum salaam. awa sa waay yaa ngi si jàmm. yow moom ay dul moom man nga ne dul moom mooy sa métier. ku teel ma leen ci de. Selbe yi xoolal bu ma waxaate bu ngànd yaa ngi may dégg Selbe yi si gi xool ma yow man dama naan niroog ku ñàkk fu la wala ku ñàkk fayda Selbe sama liggéey bi ma jox la ko depuis ci suba ba léegi nga naan pourtant maa ngi ci de. maa ngi ci de laajuma la ba pare yow Selbe xool place bi ni mu mel xanaa yow balewoo bi nga xëyee. bari naa fobeer naa def naa lépp. Selbe gis nga ma sama place bi sama koñ bi ma nekk nit ñi dañ maa fonk respecté ma doo ma yablu nag mën nga fen mën nga nettali su may wax day may xool su ma sa morom yaa ngi may dégg mën nga duul mën nga nettali te yow dinaa xam sax ni laa def ak yow léegi awa maa ngi dem fi ma la doon wax. waaw baax na yow bañ maa moom. awa yow tàng na xol de. lim la wax dëgg la sànq ba léegi nga war a liggéey nekk fi di wax waxu jàmbur yi
Kee jugal. ah yow soxna Awa sax yéegi mel na ko 1000 francs. jugal am na 1000 francs dama ko soxla. yow loo may laaj abal ma 1000 francs. yow nag may ñaawal wala lan moo xew wax ji mënu ma ko 1000 francs. ku fekk mu tëdd nii nga xamante ne yaa gën a xam ne liggéeyu ma góor ma yettu ma téeméeri dërëm moo fi té yow am na 1000 francs ngay tëdd. yow yaa ngi ay nelaw yow. mani nga jugal. Pape de boo liggéeyee fi lañ tàng xol. baax na si yow liggéeyoo toog fii di wax. maaleykum salaam. si loo leen ne. yaa waa doomu ndey. doomu nday yow. gis naa laa gis yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. mën naa trop. maa la raw. ah temps yi yaa ngi si dara nag. Ay, tooy. wala sa teen bi nu mu gëlawee. ngay nelaw rek yow sa àdduna yëpp nelaw rek. yow soxna Awa ni nga ma yeewee ni nga muri ne ni ma la yee daa seet. abal ma 1000 francs damay dem. 1000 francs yi ma laaj pour lan la ci kër gi laa koy def. mu yow xam nga lan mu yow nga xam nga bu ma fonto laa mënoo maa xëy chaque jour di ma gis laa góoru ma yettu ma toog fii liggéeyu ma dema fenn téeméeri dong dërëm téema nga xamante ne am na fi woon dem ne moom laa waroon a passé nga ma laaj ay 1000 francs man de lii laa la doon wax concentré si sa bopp moo gën ak si sa jàng man loolu rek laa bëgg. loolu moom dëgg la gis naa changement. xaar ma toogee nii ñu mën a waxtaan. toogal ni ñu jàkkaarloo. 1000 francs yi ma lay laaj bi ma ko defut ci kër gi fan laa koy def yow laay wax waaye sono man bu ma sono ak waaye man yoruma 1000 francs yoruma dara tamit yow dama naa yor 1000 francs di ko def si kër gi ndax daan naa ñëw di la yee di la ko laaj déedéet te yoruma ko duma la ko laaj yow soo ma ko joxul kan moo ma koy jox ku may jox 1000 francs yi waaye man damaa yorul 1000 francs tey yoruma 1000 francs ëllëg yow xoolal yow merde merde nag ba ci maa yow xam nga yow xamoo sa bopp nag keex yow wax ak yow jot na jànk fàtte naa laa kaa keroog maa demoon si table nday man duma ko waxati sax taan nday ndax nday laa koy wax naa ko ma fekk ko fa moom muy ak benn jànk muy ku yor natt boobu noonu rek si koñ bi Kiné waaw Kiné la ay Cheikh laa dégg Cheikh ngay dégg yow te looloo ci gën a seet yow ni nekkee ba kañ yow chaque jour nii rek maay deemer da ñëw def ci kër gi di deemer da ñëw di def ci kër yow daal nii kon yow nag man di mu tëdd ko yow doore woo fayu woo boroo yettoo jabar boo ko yoree da nga koy dëkkal dëkku ko yow nag defoo si benn mënatumaa génn ci mbedd bi ndax sama naw lay jabar boo ko yoree da nga koy yoroo dëkkoo ku moom nekk bi yow fii li fi nekk yaa ko rey yow xam nga lan la yow wax ju bëri ji du ma ko mën Cheikh wax ju bëri ji du ma ko mën wax naa wax ba sonn moraliser ba sonn yow man bu xamul bu say ñu ne la bu dee na mu koy xelal naan ko waaw ndax ñoom dañoo jël natt bi dem lebal ko yaa Seyda billaay waaw kin Fatou yaa si jàmm dama fàtte woon li dëgg la kay lan moo ko jaral loolu moom. tànday de moo ko def te loolu ci xamul nag mu koy digal pour mu àq ji ko pour yaa Seyda fay xaalis bi ndax yaa Seyda dafa lekk xaalis bi léegi nday daal nii rek lañ koy bàyyi ci koñ bi. man de wax naa ko ma sa table bi sama taqandeer sax doo ko séen dina yéex a jaral de ndax wër di tas koñ bi rek la fi nekkee nag mais waxuma loolu sa à part ça te yow dama amoon envie génn nga wax de ma bëggoon changer air tuuti génn duma ci kaa jànk ñu génn te ñoo ngi ñëwaat man da ngay wax ak man léegi sa loxo di jóg nga naan ay pour yow bu raw loolu laa lay def nga naan ma la ba ci këmax na këmax nga naan ma yow këmax dafa sedd waaye nag yow lii day dakk tay lii day dakk xam nga lan laa bëgg mu gudd mu gàtt man damaa sonn mënatuma nga may ma sama baat ci lu gën a gaaw nga ne yow dama ne la nga may ma sama baat li ma la wax dégg nga ko bu baax li ngay ñàkk jom yow amoo jom yow doo sax rus góoru watat barna li nga doon waaye nag leen rek laa la yëgal nag waxum ñaar baat moom bu yeboo nga teg ko suuf may ma la baat tey may ma la baat ëllëg nag yow léegi su ma ko toogaat day yow xaar moo fekk na ci fekk na sax jom bi man foo ne rek ñu yëkkati la fa mairie bi foo ne rek ñu yëkkati la fa xoolal fiñ ma indi fii gisuma kenn ndax nit ñi sax dinañ ñëw ba ma toogee fii ba léegi par benn nit rek laay gis gisuma kenn waaye yàllaa leen ëpp doole de lii kenn xamul waaye yàllaa leen ëpp doole
salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna Ndeye. yaa Seyda. noo def. noo def. ba yaa ngi si jàmm. ci jàmm kay. alhamdulilah jàmm rek kay. naka njaay mi. ñu ngi fi. mbaa mi ngi dox. mi ngi dox kay. alhamdulilah. macha allah. dugub bi rafet na de. rafet na kay. Ndeye soble de laa bëggoon nga defaral ma. dëgg la kay. ak pomme de terre rek bu nekk ngeen waa liibar. xam nga sang bi dafa xaw a génn. waaw léegi nag bu si kanamee incha allah su ma ñëwee rek ma andil la ko. yaa Seyda. gis nga taabal baa ngi nii amul dara. gis nga mairie ba ñu yëkkatee fële. ma ñëw fii. suba ba tey jaayu ma dara te gis nga taabal bi dara amu fi. billaay de. non loo tax tey mënu maa lebale. defaral ma rek. wallaay xoolal si kanam bu sang bi ñëwee rek ma andil la ko. loolu dëgg la yaa soble rek laa bëggoon ak pomme de terre. loolu dëgg la mais bu mu doon nekk ma wax la ko. maa ngi war a dem caaroy. jaayaguma dërëm. yàlla xam na ko bu mu doon nekk rek ma lebal la. si kanam rek ma andil la. billaay bu mu doon nekk rek ma lebal la. waaw kon baax na. bu mu doon nekk rek ma lebal la. baax na waaw dëkk bi dëgg rek. ok merci. ñoo ko bokk. sang beeg sëriñ beeg sang bi yow mën ngaa sàcc suñu natt bi ne ko France nit ñi waxaguñu loolu ngay ñëw bëgg a leb sama sànni tàcc bi du am. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Kiné. si loo nekk. noo def yow. dama naa nga def. waaw. ba yaa ngi ci jaay. yaa ngi si jaam. yaa ngi ci jaay bi. toogal maa ngi si jaay mi. ça va bien. merci. yow yaa Seyda daal dem naa fa dem. tomate waa noonu. yaa ngi may dégg. ay waxu ku daanu ci sar la ma tàq naa fa wax naa fa lu ma saf. doguma la ba boole may ma ba ma pare rek ba boole ci jëkkër ji ne day waxal jabar ji yaay ba xam ndax ba may jox jabaram yaa Seyda sama xaalis ba xam ndax jëkkër ji dafa assist ma war lu teg leen ci seen ànd léegi nag tey laa leen wax moo tax may leen naa ñëw ci yow mu ñëwee ci yow xool lan nga may wax ba xam ndax ma dellu fa wat tey wa ilaa ma bàyyi ko ba mu indil ma xaalis bi ndax tey laa ko jox dele tey xam nga da ngaa bokk ci kees gi. waaw munu ma cee réeróor yow dara. moo tax ma ne naa ñëw waxtaan ci yow ndax man ma dëkk ci koñ bi ba tey yow laa fi def ngay sama doomu nday. voilà. léegi tànkam yaa ngi noonu. kan yaa Seyda. yaa Seyda ñëw na fii daal naan ma lebal ma liibaru pop sombi pomme de terre lebal ma liibaru fii sangori. ma ne ko kon yaa Seyda pare wu jox ma xaalis xale yi de. boo ma déglu ma ne ko xam nga lan la taabal bi mënu ma cee leble dara loolu laa ko wax. waaw man léegi man nan laay def ba yaa Seyda léegi kon man nan laay def ba jot xaalisu xale yi kon. kuy ñëw di leb ci pomme de terre soble dina la fay xaalis. looloo ma jaaxal. looloo ma jaaxal su ma jugee fii damay delluwaat léegi kër yaa Seyda te tey bu tey bii. gis nga Kiné. waaw. yaa Seyda ni nga dem wax ak moom dafa yomb torop. dafa yomb torop. yombul sax ndax yow bul umpale ne démb ba nga fiy jóge dama ne la tëggalal kii raas. waaw yow tëggal naa ko raas mënoo musa ko mucc ba ma tëggal ko raas nga fekk ko ndax ñu dëkkoo kër yaa Seyda. parce que dama ne la woon demal wala man ma dem. noo fay demee da ngaa yor kees. sama xaalisu kees gi sama xaalis. yoroo ci sax bi xaalisu kees gi say mbokku naw la nga ko bokkal. loolu da ngay dal comme say mbokku doom day. bul tàng wuy ma bul wane sa tàngu xol ci xaalis bi da may may Kiné doom yaay nañ ko waxtaanee rek dama ne la yaa Seyda boo ko tëggaloon bési dina la wax lu leer. su ma tëggalu woon yaa Seyda bési dinaa ñëw fi toog. affaire bi luus na de nu mu luusee. luus na doom nday doom nday luus na de. kon loo bëgg a wax foofu. ma ne la man yàgg naa yor natt te xam naa ni ñuy comploté mbaa dangaa bokk ci complot bi. kon yow doom nday kon dafa yow yomb de loolu nga gis. loolu laa gis. léegi yow bu dee loolu nga gis. waaw da ngay sol sa daal nga dem kër yaa Seyda di nga am lu la leer man du ma toog fii di la leeral la. comme que yow it da ngaa bëgg a bokk ci xale yi may fabriqué pour xale yi may. doom nday man awuma lu may wax ak yow. déggoo ma de yow laa war a wax déggoo ma de. comme que yow yaa ko gisee nii. waaw nga taxaw bi ki dem ne yaay sama doomu nday tey nga taxaw naa ma mun naa luus. noo ko gisee noonu la boo bëggee am lu la leer. solo sa daal nga dem kër yaa Seyda. waaw kon loolu dina neex parce que dama ne la jaay ma gem bi nga ne déedéet yow da nga luus boo demee sax da ngaa kompaloonte ak moom mais nag fii ngeen may fekk kulli ajjee ko mën lépp dina leer jaay ma gem bi ma dem te yaa Seyda nga ne mukk loolu dina neex.